xalaat la sàq sa ndax tong dëxër sa ma wax tong nan laa defaare yam wax si bitee si bi ne bitee naa bitee naa bi ne bitee bitee tuwaaxul tigu nga bitee yoo kaade bitee yoo kamm bitee yoo falle il doo roo komp bitee ndoxo nga il doo mexeem pour laqentexe xraas nga kuñeen jóppa na ti toxoraa nii jaaji kamara adoo faabe mamadou lasana adoo saaxe adoo gide nii naari jaaji trore xa kuñ adoo faabe samba ben ali adoo saaxe adoo gide nii woy su kuñin kuñin woy doangi danga lemne su saare 2020 waya su kuñin woy doanga su danga kiña haadum remmeo wala ña jinnaaw fofu suk saare 2020 no xoña woy doanga su danga woy doanga su danga way woy tini arni xoron arna berkere bit la ma nek bek tokh ñi yeke xamma inshallah yalla ni kem bité igarna lampa lampa lay ikulin ki ñaar yang xandu ngo quoi yo ki ané ki ndangem pal way tuaxun tu ngo wesh su kuñin si su participer to ak tu ngo wesh kuñini wesh kuñini nti sa fele sire nga comme ke xag to na max be xaf fini no nga bo ngumul nakken ko soroku isro ku beni toni ngayere ita isro nyeria bo na kuma sit docteur ibrahim korera ahmed sissoko mohammed samba drame kine la guiné conakry ado umane fode mané jagana akene gambia ado abo elias khashi kento media hoyan kenga ado mama ado masilla sisowan ba voilà masilla sisowal c'est ma yo masilla kama soro an sertu mundinga foy nar ken khara nga baba wage ke taxunte na arabie saoudite abe certaine xeyno khara encore quoi kusro nyeri kunti jaji am khara xa ko sun docteur ni ñaa quoi soro be nek fa docteur nga presque igami docteur on titre lay bo ken na mané abou elias ado masilla kama soxo ado fotan xayno ga tin docteur yaqoub on titre kon xad isoro mané soro segi e kunti jajam xara e ku su taxo ay gati do ina kya idi i kasti lo do kya vraiment ya gundi lak bur quoi désolé yagundilak ina docteur ni yan e xari docteur ande bar arbin xane nya ikor arbin xane tiafan istafan nek ikor kempana savan ko namul nak ya ko ko ay ko savan e ge titre kibere arbin xane fe kinya di les ma ko sire xabe gan docteur nya kem xara e kun xarangu ne titre ke arbin xane fe il moni rek ni log me na ya phrase kha ant manasire su kinang ko parce que et titre ken mané xana fay français c'est beugue français xana titre ke be mi ngari kasti ko ngara naron yel xagana autorisation ki ni neron ko xar xaga mi trenk xana safand ko fay ko safand ke dire man arbin xane ti mané kashfu iftiraati jaja traoré wa shubuhatihi hawla al-islam allah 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 ke manay ment ke arbin khane ken bané toho ife ke ay titre ni ke titre agilo bru parce que ginati titre toho no mané toho na hada fofo shu an a conclusion nga alaga ada fondil mo xobe anare ngana kel rek toke ana bangé quoi ay ni digam ke tren ko fo fo nampana mana kashfu intawreto arbin khani iftiraat intawreto arbin khani akhagaro nokbe foso ke intawreto arbin khani sebe suga di rom ko yan quoi problème xore nge nokbe bon xore ger kut nokbe e ket subhat
parce que ni dawa dun ko ban e gam musukuram ka ken subhatina subhatina umul na subhatin ko harang lenki quoi subhat numul nek nya fasiri danga après yé fé ki xare na tokhore parce que ang nañi titre lono safandé ang nañi titre lono ang nañi conférence ang nañi titre lono an nan conférence nya safan ang nañi safan ang nañi conférence ke safandé nga brebe yani an nari an nakhara an nakhara an nakhara conférence ke atro mbakay mea quoi a misale ngay exemple ang nañati an ñakay ñiari gila no kontena anta ton mohammedo ariad yagre sar wo ang nakhir mohammed ay ñimel quoi xato ko ke amra amri rero irore xengo ko sonen kra parce que ku mohammedo to nga wala jajen to nga onati jajen ona mohammedo ko ke wala kempit ona nya jaj no jajen to ay haru nge xam gobo jajen ay haru nda ay ko nge ona raga ona rag man ona twagi masala misale do wagin to nga khada kha akha khada encore aha gam saxe ngorian agam fabe ngoria saxfula agam fabe ngor wona tuagi wona rek man wona nya samba gila nyaxe ndugon tantara men to agna rem be sara to samba ari akusna yaxrenya bo anti ken khil samba boy dama ke to ko way atro nya samba ke ak min samba est ce ka yaxrax ke ke at yaxrax ke 50 ke kharbané tourné khassro nga nawari ay sro lesma parce que atro fetke on khir tro khatro yim fetke yexre ke atro ke do sambiran tel domé soni kan kan nga quoi numul nak ñako ang nañ savandé savana mul nak ko ngi da nga docteur xagna ñu fofu savana bo xar safaf na xagna xaswa xagna xara xana dug du brebe xana ra tole tro ke ado titre gi droit ñan domé to anu ngot tren kan quoi i droit ñan domé xagna ketron ko ke da toxo and toxo re toxo ke adak nya fotan xara encore ado toxo ke me sori arant gamme quoi keta ngamul na digambe ko xada nga bo ogonat manne ogonat kashfu arwin khande nga manne ke nga kashfu arwin khande nga ogonat kashfu shein na fumbangandi kashfu aynong fo aynong aynong kha amukunte ñan serente tout walak na kash comme france nga il n'a pas de fulane il faut découvrir yeur kebe découvrir ay no nga amukunte ñan ñi strong quoi kash ke wren ke ñak quoi wal ara ñan xara encore na fo xote sere kam na bagay wal ananya akhote ñan wala na ñana fo no nga ke inat kende manawi ñan quoi manawi ni mané ce sentiment na bagay xwang ñin mané sere nat mané doangana rait mané anati rapna irfa anna hamina nkama hamuke begay wala gergere begoy wala tora begoy o psychologiquement angana kembaga kama quoi bo ara ken khad ko angatme x fa anna sura ibn ken khad encore ko bon ken bal iftra awren mané akazib bo iftra gare nga nakazib iftra man khan ak iftra afoy mi akka nga and ken nang ngamin kon ko ngin man kama ak ngini allan khibare khwang na daga alquran tuma man azlam mimman iftra ala allah kazb iftra ngono kazb ngono iftra ken nga junub khore kay khadan kor iftra kazb ad filis humane ne filis yidan iftira ado kazbu intibar en tant que gen hadam im droit iftira droit kazbu nyakun bo khad gamé kha conférence kem ko mposo khad djadjar gar nyako na kha conférence na gam khadanga bo shibha khada it shibha anit ba toujours khado to waxu tugu ngi robeni do wahbiyeni ko khadiga ni demé wala ahl sunna wal jamaa khadiga domé kha itinda shubhat int khad shubhat retu subhat mana awregen fube amé donc kon nak nger kibé ko xarin digamé ké adopté kha ant khantawré tout quoi ngét alcorane fotni kubéni yé khat adopté anou ngudé khara adopté
aw reggo wona rega alquran agar fube ko subhat ari alquran angana rega al surat al imran turma an kangay ah salli ala nabi kha an kangay an kangay an kangay ay al ay al imran rayen ay ñorundi ya lingam kon garan agati huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukhra mutashabihat on doirati umul kitab wa ukhra mutashabihat akontine ayega at fa amal ladhina fi qulubihim zayqun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiqa'il fitna aw ibtiqa'il fitnati وما يا وابتقاء تأويله ابتقاء الفتنة وابتقاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. بون كين يقكون دوت؟ أفاجد على شبه هنقول من القرآن أي نينون؟ إن القرآن آيات محكمات وآيات متشابهة. إينون؟ ko nak xagat ne kebe kundu ngir kebe ko xadu adopté nanti ngir foti nga alquran kha hakle nga akor regene en tant que docteur kha hakle ko regene ke ñane ngat ni nga xanoar ni be kha kura analyser parce que il kha belandi ya quoi xagat ay kebe ko tuma ne xada xaso nga xana ta ay tuma la yatihi batil wala xar ke ñako kha ban ken ban haklu ngi defo bur ko haklu ku defo bur ko khakun rek da alquran agra allah and alquran ke safa allah and alquran ke rek na safti kite nga wala safti kite nga wala safti tanya wala safti mo be allah and alquran ke salema saf ko na yel serbe gna te fot ngi alquran en ken dak toucher allah ya khawya on khawya khunya fata manke to mbala khun do khawya khun pata manyan ke ko ku kine xaw yaxum patama ken bal mana c'est dire xat adopté xat tashabuh ker wonat ayatu muhkamat ken xana alquran wonat ayatu muhkamat ko kite begeri alquran agade kitulit atu wasariq wasariqa faqtu aydihuma fayana anmugde oni kitunku c'est begna fo wonan kitunku ke ayatu muhkama dal kiten ko me soxinta kam est ce que sono me soxakam ke ayatu kon alquran ayatu muhkamat me soxinta ke kam bane ayatu hayno khade at ken mutashabiha ayatu mutashabiha mana shubha ngay me soxil la kam kinat ke khalat ke kinat ay ke rek ah kubeni ga ay ke wure murnu in fitna nyakut خو مثال القران قران ده القران ده ايات متشابهه ماما